yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mës na toog bés ñàkk dayoog ñàkk ba amul sax lum lekk ba aliin yëgee mbir mi daa di dem ci toolu benn yahud benn juif di fa sàkku liggéey bu noppee juif bi fay ko ngir mu am lum jox yonent bi ngir yonent bi am lum xéewaloo ba aliin demee ci toolu juif bi laaj ko lan laa la fi war a mën a liggéeyal su ma ci noppee nga fay ma juif bi ne ko xanaa nga rootal ma fukki baag ak juróom-ñaar 17 baag bu nekk ma fay la ci benn tàndarma aliin ne ko waa baax na si noonu aliin daal di koy rootal luy tolloog fukki baag ak juróom-ñaar mu jox aliin tàndarma ji aliin daal di daw wutali ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba aliin ñëwee ci yenent bi ne ko min ayna laka haada ya abal xasan yow bàyyi xasan di aliin fan nga jëlee li aliin ne ko dama dégg ni am nga aajo bu la dab te amoo loo ko fajee dégg naa ne xiif bu metti dal na la te amoo loo xéewaloo moo tax ma ni naa dem jaayante lii indil la ko ndeysaan yenent bi sant ko gërëm ko ne ko xam naa ni bëgg yàlla ak yenent bi rek moo tax nga def lii aliin ne ko waaw yenent bi ne ko maa ngi lay xamal ni képp ku bëgg yàlla ak yenent bi na nga waaj te xam ne ñàkk wu metti dina la dal ak ay balaa suñu borom dina la ko nattoo allahu akbar aliin ne ko waaw dégg nga li yenent bi alayhi salaatu wasalaam wax aliin kon nga déggee ci ni moom yenent bi bëgg yàlla moo tax suñu borom di ko teg nattu yi kon nag ñun noonu lañu war a def waaye nga déggee ci nit képp ku bëgg yàlla ak yenent bi suñu borom dina la teg ay nattoo di kerkeraani awliya ku weddi laajal xayrul anbiya lii la Cheikh Moussa Ka waxoon waaye tamit nga déggee ci beneen mbir jàngee ci beneen mbir mooy segam yenent bi la yàlla di teg xeetu natt yi ñu mel waxuma la ak ñun ñi nga xam ne tolluñu yàlla fenn ki nga xam ne mooy xayrul xalq mun a toog ay diir wala ay waxtu wala ay bis yoo xam ne du am sax lu mu lekk ku ko ci suñ borom tegoon ci ñun amaan na nga saalim mbokk histoire baa ngi noonu ku nekk ak liñ ciy jàngee wasalaamu aleykum